Fall Volaille, votre partenaire favori pour tous vos besoins en fourniture de produits et prestations de services à Mbour. yow jëndkat bi jaaykat bi ba ci consommateur bi lépp loo soxla ci wàllu produit volaille moo xam nen la poussin ba ci ginaar jokkool ak Xayra Fall Volaille aliment ak vaccin ñu leen di jox ay produits Zalaar bi ñëpp taamu ci qualité am ginnaaw bañ ko jàngee yàgg ci lool te am ci expérience di firndeel li ñuy wax naan c'est la connaissance qui dicte à l'action sa loi ndax jàngul tari amul fenn di la jox ay conseils moo xam débutant nga moo xam yàgg nga ci ñoo ngi fii ci quartier 11 novembre événement boo munti am moo xam ngénte réception ba ci ay jàng lépp loo soxla ci ginaar defal sa commande rek ñu livrer la ko ci anam bu mucc ay boo soxlaa ay nen aliment vaccin ba ci ay poussin de qualité exceptionnelle ñi yëngatu ci wàllu ginaar bari na waaye nag qualité du fépp la am ñun suñuy poussin dañuy mën a résister suñuy vaccin dafay aar ginaar yi suñu aliment di leen jox poids te ndawal gi rafet lool maa ngi doog a xam lu tax ñu taamu produit Zalaar di fournisseur bu crédible te ñu xam ko ci Sénégal kon mbokki département de Mbour yéen ñi di yëngatu ci wàllu yarum ginaar dan la jaay poussin conseiller la gunge la ba nga matal daal di mën a jaay et ñu ci ànd ak Baye Fall Ndiaye ñu gën koo xam ci Ibulaay nekk fii ci département de Mbour yàgg ci lool te am ci expérience ngeen mën koo woo ci 77 595 10 10 wala ci 76 506 84 87 rax ci dolli dañuy livrer fépp fu ngeen ko mënti soxla avec Xayra Fall Volaille le rapport qualité prix est au rendez-vous.